la passe man Diagne xale bi mu amee 7 ans bi mu amee 15 ans dañ koy violé c'est-à-dire moom nee na amul mënul compter ñaata góor ñoo ko violé ci kaw suuf ba ci magam bu mbokkal papa. dégg koy xanaa dafa am quelque chose de particulier bu lu koy yàlla cërale ci wàllu taar wala ci wàllu jekk wala je sais pas. en tout cas daal 7 ans ba 15 ans ñu koy violé. fi mu toll ay infection yu méttee la àndal déglu ko. man 28 ans laa am mais dama dund viol dama dund kaaw viol bi ma amee 7 ans ci lañ ma njëkk a violé mu suñu benn dëkkandoo kër gi ñu takkaloon fa la amoon place mais moom boobu daf ma doon violé chaque jour di ma may ay 100 francs ay juróom ay firi dërëm di ma violé suñu kër ci suuf tamit am na ku nekkoon foofu di liggéey affaire télécentre chaque jour bu ma duggaan ci douche bi daf ma daan fekk foofu di ma tëddee di nekk ak man foofu ci douche bi ñu bëri daal bi ma nekkee xale sax dañ ma doon tëddee wax dëgg yàlla góor yu bëri egg nañ sama kaw même sama mag moom bokkal papa sax tëddee na ma bi ma amee 15 ans man daal ni ma amee 7 ans ba ni ma amee 15 ans dañ ma doon tëddee rek léegi nag bi mu màggee laa xam affaire bi metti ma mënuma ko surmonter su ma tëddee guddi damay fanaane jooy ba fajar mënuma nelaw guddi affaire bi metti ma suñuy dëkkandoo bu ma demaan rek samay xaritu mag yu góor bi ma nekkee xale dañ ma daan tëddee léegi affaire bi metti ma sonal na ma trop wax dëgg yàlla parce que indil na ma ay infection yu bon yoo xamante ni faju naa ba sonn mais li ma mënoon yëpp dem naa ci garabu olof fii dem naa ci médecin yi ci gynécologue mais garab bi dafa cher dañ ma daan violer rek tout le temps même sama mag bi mu saytee dama demoon nekk ak moom su xëyee liggéey sax ci garab di ma tëddee en tout cas li ma subir viol mat na bëri na mënu ma ko compter façon góor bu nekk tëddee na ma nekkee xale façon bu nekk est-ce que may wax ak yow nii ñemee ma sax am ci kër ku ma ñaan si damay bañ parce que dama ko ragal trop sax affaire bi nekk sama xol mënuma ko génnee bu may teg ay métit mënuma ci dara dem naa bëgg a xaru ñaari yoon première fois bi dama naan paquetu dina par garab pour xaru rek dee ma noppalu ndax ñoom ñëpp ñu ngi construire seen vie ma leen di gis ñu yor seen i jabar ak seen doom man may am lu ma métti chaque jour dafa métti ci man ma naan paquetu garab ma tëdd fii sama yaay ñëw gis ma sama kanam bi neewi ak sama yaram bi mu gis ma may lox sama yaram bi tàng cër mu ne ma lan la mu ne ma jugal mënuma jug ci la ma yóbbee hôpital après ci laa ko ne dama bëggoon a xaru léegi ñoom ñu ne dama réew c'est parce que maa ngi ci kër gi aw ma dara lu ma métti ba pare may xaru parce que man mënuma wax loolu mënuma ko wax dama jàpp ni su ma ko waxee daf may yëpp ñoom ñëpp parce que dama dëkkal ak ñëpp sama doom baay ñu may jégalu mais sama yaay dafa nekk genre jigéen bi nga xam ni lépp loo ko wax rek da koy waxewaat moo tax mënuma ko wax mais moom jour bi ma sama mag góor bi di ma violé fekkee na ko parce que jour boobu daf ma violé ay guddi ci laa yeewu gis sama buntu néeg bi ubbeeku après ci laa yuuxu ndekete mu ngi tëdd sama wet mu jug daw xam nañ ni moom la mu xëy yóbbu ma hôpital ñu xool ma ñu ne nekkatuma jàng bu yàgg mais sama yaay dafa foogoon ne lépp kooku la mosul xam ne bi ma nekkee xale dañ ma doon violé chaque jour parce que bëgguma ko wax ndax sama viol bu mag bi bépp gan bu ñëw ci kër gi da koy yëg man nag dama sonn naa toog ku ma jàppale rek laa bëgg parce que ins bi may wax ak yow ni ci mois bi passé tamit dama ci moon a xaru tamit mu tëb premier étage après ma daanu xam ne ni sama ndigg bi dafa am ay fracture sama bassin bi am problème léegi ñu ne dama réew naa wuñ ma faj